asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu seetaan fu ñu mën a nekk ci biir adduna bi ñoo ngi leen di nuyu di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa al Khalifa ñaan yàlla sunu borom mu yàggal ko te wéral ko di ko ñaanal njabootu Serigne Touba ak mboolem kilifa diine yi. boo leen gisee jotaay bi nag li ko sabab mooy ñëw ci bis bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaqa da koo joxe ndigal muy bisu xasiide boo xam ne day am benn fan ci weeru muharram fi Touba incha allah. muy ndigal loo xam ne nag da koo teg ci loxoy njabootam Serigne Hamsatu Mbakke moom Serigne Chouaïbou mi nga xam ne moo jiite xaside yi waaye jox ko kuréelu Hizbu Tarqiya bi nga xam ne ci njiitu Serigne Youssou Diop. loolu moo tax tey jii ñu ñëw ànd koog yéen ngir fas yéene koo yaatal fas yéene cee woote ay jataay yoo xam ne nag jataay waxtaan lay doon waaye jataay soññee lay doon. ngir loolu nag tax ñu am commission boo xam ne day jëm ci waxtaane bis bi ak wàccaayu bis bi ak li jëm ci bis bi yëpp nandu ko kilifa yi nga xam ne ñoom ngeen gis ñu feggoog ñoom. muy jataay boo xam ne yi incha allahu dañuy waajal jataay bu mag muy plateau spécial boo xam ne mi ngi war a am 1er août di dibéer muy dimanche ñu war ko amal 22h ci télévision bu mag bii di Al Mouridiya fas yéene ko ànd ak yenn ci télé yi di ci woo ñëpp di ci tàllal ñëpp loxo ak site internet yi ak rajo yi mu war a am fii ñu di ci ànd ak jataay boobu nag Alaaji Busra Samb mii nga xam ne moo nekk ci suñu wet nga xam ne moo ñuy ubbil plateau yi ñu bëgg a amal ngir waajale ko bis bu màgg boobu incha allahu dana ànd ak kuréelu xasiida waaye ci teewaayu it ay ndaw yi nga xam ne ñooy teewal kilifa yi ñu jox liggéey boobu tàmbalee ko Cheikh Amadou Bachir Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne bis bi waxtu ba sëriñ bi joxee ndigal yi ba léegi mi ngi soññee te li ciy taxawaayam wet gu ne ma nga ca waaye sëriñ Hamsatu Mbacké mi nga xam ne moom it sëriñ bi wax na ne lu waaye di def ci xaside yi moom nga ciy dimbale kon incha allah ak ay ndawam waaye sëriñ Youssou Diop mi nga xam ne mooy kilifa ak daara ji ñu fas yéene ko ànd ak waa daara ji jataay boobu nga xam ne mooy ubbi plateau yi mu war a doon dimanche le 1er août ñu ngi ciy woo ñëpp presse bi yëpp ñoo ngi leen koy yëgal 22h lay tàmbali incha allah fii ci daaray Hizbu Tarqiya muy télévision yi muy rajo yi muy site internet yi jataay boobu Serigne Bousra Samb la ñu ci àndal ak Serigne Fallou Gala Silla ak ñi nga xam ne ñooy fekkee jataay boobu nu ànd kook ñoom xam ngeen ne fii ci biir kër gi am na fi suñu kilifa yoo xam ne ñoom lañ fiy fekk ñu ànd ak ñoom ñu dalal nu Serigne Lamine Diouf waaye Serigne Ahmadou Touré mii nu feggoo kon jataay baa ngi noonu ëllëg lay am incha allahu di le 1er août fii ci daaray Hizbu Tarqiya ngir waajal bis yi ñëw sunu kanam ngir loolu nag ñu ngi ciy fàttaliwaale ne bis yi di ñëw ci kanam jataay bis bu ci nekk am nañ ay jataay yu ñu war a amal muy ay plateau yoo xam ne danañ ko seq ak ay boroomi xam-xam ñun nag ndonga lañ loo xam ne dañoo jiital ne ñu coordonné loolu mu nekk commission bii nga xam ne day taxawee liggéey boobu kon bokk yi incha allahu danañ gën a yaatal lan mooy jubluwaayu daje bi ak mbooloo mi waaye mooy fas yéene jëfe ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaqa mooy bisub xasida boo xam dañuy jàng ak a durus te taxawaay boobu ànd ak liggéey bu rëy lan mooy liggéey ba mooy fu kuréelu xasida nekk ñu taxawal fa waañ woo xam ne dafay berndeel ñene ca liggéey booba loola nag xam ngeen ne laaj na ab liggéey laaj na wàccaay laaj na yitte kon ñu ngi ci woo ñëpp di ci xaar ñëpp di ci séntu ñëpp waaye tàmbali jataay yi daal suba lay doon 1er août incha allahu fii ci daaray Hizbu Tarqiya wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.